asalaamaaleykum tey dañoo seeti suñu benn gan boo xam ne ñu ngi koy dégg fépp ñu ngi koy gis fépp tamit gis nañ lim fiy def bëggoon nañoo gën a xam ci am ci yow lu gën a yaatu nga expliqué ñu yow yaay kan ak mbir yi fan la dikkee ak nan nga mën a def ba jàppale jaam yi ndax jafe-jafe bëri na ci dëkk bi trop waaw macha allah ñu ngi leen nuyu soxna si. sëñ bi maa ngi lay fay waaw mbir yi de dafa nekk li nga xam ne daf maa xaw a jaaxal man mi ko yor. na dafa fekk ne ba may boot sama taaw am na maanaam yaram yi sutante ma dem ci benn sëriñ mu xamal ma ne maanaam doom ji nga yor fekk ba ma waxee loolu tam man xam naa doom parce que maa ko jur ba ma koy jur xam naa na ma ko juree kon bu ma waxee dama koy firndeel lu mel noonu mu xamal ma ne du ma la defal ay ñaan parce que lii yàgg-yàgg li may def nii ba nga wut si ko yàgg-yàgg di nga dund lu mel noonu boobaak léegi nag may bañ boobaak léegi may bañ sama taaw boobu noonu génn na àdduna bi mu génnee àdduna nag mel ni chaque guddi day am yu may won bu ma ko wonee léegi dama ko doon def mais fesutoon comme nii am nañu si jot a xam dara parce que lu amul seede neexul am na ñu ma ko doon liggéeyal mais am na ñoo xam ne duma doon nangu di leen ko liggéeyal am nañu ko xamoon am nañu ko xamoon ñi koy door a xam jamono bii nag ba ma tegee samay ñaan lañ ko door a xam dafa fekk ne nag man lépp lu si nekk lépp si mbiru yàlla la nekk rek waaw waaye lépp lu ma bëgg a jàppale doomu aadama bu soobee yàlla fekk ne biteel bi ma téye nii li mun a liggéey lépp mënuñ koo wax si public ñëpp di ko déggandoo waaye boo jëlee numéro bi woote biteel bi new ma amul de mais boo ko gisee it balaa nga ko gisee dina yàgg wala boo woowee borom boo wéeteeg moom du ko liggéey boo ko joxee 1 million du ko liggéey parce que day nekk li nga xam ne mën na koo wécceeku si man mën na koo wécceeku sama kilifa bu góor parce que maa ngi moom xëy na la ko yàlla may mun naa amit ñeneen mun ko weddiwuma keneen mënu ko de mais bu fekkee ne bëgg ngaa xam ki koy liggéey dëgg te bëgg xam ni mu koy liggéeyee da ngay dox lu mel noonu xam ko bu fekkee moo ko liggéey di nga xam bu dee moom liggéey ko di nga xam mooy biteel bii yaa ngi dégg sëñ bi buñ jógee waat côté boobu mu nekk li nga xam ne parce que defkati ñaaw te fi jaaxal nañ nit ñi lool police yi sonn nañ gendarme yi sonn nañ te mënuñ si ñoom dara yàllaa leen jagleel ab mbon moo tax ma bëgg a jóg côté boobu pour aar côté boobu képp ki nga xam ne maanaam ñu ngi lay sàcc wala ñu lay andi ay jafe-jafe xëy na boo ko takkee di nga génn si lu mel noonu wala bu ko defee du yëkkati tànkam pour dem loolu yëpp si jàppale police yi gendarme yi la buñ passé côté boobu bii nii maanaam boo ko takkee duma wax li muy jëriñ waaye dama koy wone ku mu ñor di nga ma ne li nga yëkkati woon lan la dinaa la wax lan la lii boo ko takkee xëy na yàlla dina la aaral maanaam lu bëri parce que loo gis tam mbiru yàlla il faut nga jiital ko si mooy bii buñ paree si boobu bi tey dañoo bëri te bokkul li ñuy liggéey bi ma njëkk a liggéey bi ma njëkk a yëkkati ak bii ak ñett yi duñ benn tegaat naa ko nii bii li muy liggéey boo ko bëggee xam danga may woo si numéro téléphone bi may dugal bi si toppaat mooy bu ndaw bii petaaw yi tolloo wuñ boo ko bëggee xam boo ma woowee di nga xam parce que am na yoo xam ne kenn mënatu koo wax si te maanaam si télé wala ngay wax ko si ñëpp di ko yëgandoo mu dara mais biteel bi laa bëgg képp koo soxla mun naa la koo jox ak foo mun a ne nga xool ba xam ne biteel bi dañ koo toj wala dañ koo kole wala nu mu demee ma jox la ko nga xool ba xam nan lañ ko liggéeyee bu fekkee mus nga koo gis nga ne ma mus naa koo gis te nga wax ma si ki nga ko gis ba xam ndax du sama kilifa bu góor ak man mii di ko wane lii may liggéey nag dina jaaxal ñu bëri mais warta jaaxal kenn parce que mbiru yàlla fa lay jógee man mii sax gënaluma parce que tollu ma âge boobu maa ngi ak sama njaboot yor sama bërëm kër manqué wu ma dara macha allah mais lii may liggéey dara taxul ma koy liggéey lu dul mayub yàlla ak li nga xam ne yàlla moo ma ko jagleel moo jiitu sama juddu loolu kenn mënu si dara bu nekk li nga xam ne itam muy lii ma lay may wonewaat nii am na ñoo xam ne mun nañ dund ba dee duñu am jëkkër am na ñoo xam ne mun nañ dund ba dee duñu am borom kër te lépp mun na am yàlla dogal lool wala muy ay pexe yu noonu boo wootee dinaa la wax lu muy faj te am loo xam ne kenn mënu wax lépp buñ jógee côté boobu sëñ bi am na loo xam ne tey booy sàcc baaxul parce que tas yaakaar la boo ko bëggee bàyyi te bëgg kaa bàyyi rek boo ñëwee mu ngi fi am na ñoo xam ne itam tey mun nañu am ay jafe-jafe ba dugg kaso
te maam du nekk seen coobare boo ñëwee bu ñu waxtaanee loolu dootul amati si kattanu yàlla. am na loo xam itam tey bu fekkee da ngay jëfandikoo lu mel ni tux te tux baaxul ki koy jaay sax xam ko baaxul waxatuma la ko koy tux boo ko bëggee bàyyi te yàlla tax boo ñëwee fii si jour bi boo gisatee kuy tux sax da ngay daw waxatuma laa jege ko si kattanu yàlla. limon am na ñoo xam ne dañ koy booleeg ceeb am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo pour ay soj ak yooyu mais limon li mu mën a liggéey lépp dafa bëri. limon li mu mën a liggéey lépp dafa bëri buñ jógee côté boobu maanaam muy béjjën bii may yëkkati tey nag ñi politique 100% bi pour ñoom la ñi xëccoo nguur gi 100% pour ñoom la ñi nga xam dañuy tukki bu sori 100% pour ñoom la ak jafe-jafe maanaam accident yi xew léegi jàppal bàyyi boo ko yëngalee yëngatuwul rek mun nga toog boo ko yëngalee mu yëngatu bu la neexee fu la neex mun nga faa àgg ci kàttanu yàlla. bu dañ laa sàcc nag nga bëgg sàcc bi feeñ mbus bi may yëkkati nii boo ko boo rek nen ak mbir ya may àndal boo ko omelette ni dawlin bay sensé nga ëlbati nen ba noonu la waa ji di ñëwee bu essayé ba fi mu sàccee woon day tëdd du ëlbatiku moom it loolu dara gënu koo leer preuve boobu dara dàqu ko. acca wasalaam muy bii bu ñu jógee waa si bii muy bii yeneen julli la daa mel ni dama ko dagg ba léegi mu jeex yeneen julli la li mun a liggéey dafa bëri lool dafa fekk ne maanaam buñ la wàññee sa place liggéeyukaay wala nga tukki am fa ay jafe-jafe wala mu nekk ne maanaam mbir moo dugg am ay gàllankoor wala tey nga dem kaso suba nga dem fee am jafe-jafe yére bii maanaam ñaan soriwut ñi koy compliqué xëy na dañ see bëgg alal wala ñu bëgg si seen liiw àdduna ku nekk ak la nga bëgg ak ku nekk ak la nekk sa xel mais man sama mbir méttiwut sama lépp day sedd comme glace bu leen di gis ñaan yi rek xaw a yéeme ngeen daw déedéet fii lu fu waay dox rek si kàttanu yàlla ak mbaaxam di nga ko am yére bi lu ne la mën a faj. buñ génnee si côté boobu nekk li nga xam ne koo xam ne comme maanaam da ngay faral di jàppante baaxul te boo jàppante sa yaram bënn wala ñu téye la bali pistolet muy dugg ak yooyu boo ñëwee fii am na lu koy saafaraal. biteel yi ngay gis boo yoree comme góom boo xam ne te naa wér wala nga yor comme maanaam oto mbëkk la ñu koy faj hôpital ak yooyu am na loo xam bu ñu ko si defee maanaam mun ngaa ñàkkatee àgg hôpital boobu biteel yi nag ni mu weexantee nii la si nekk du benn bu nekk ak la mu sotti lépp li nga xam ne waxuma ko rek boo ma laajee boo wootee sama numéro téléphone naa la wax lii lan la am na loo xam ne rek du ma wax li muy faj parce que jarul wax ku mu ñor rek yaa may woo. jinjeer it nekk li nga xam ne maanaam jus lañ koy naanee 100% bi mun na amit sëriñ bu nekk ak ni ngay liggéeyee waaye jinjeer li ko wër dafa bëri mun na liggéey lu ne la mun a liggéey si kaw boo ko munee te lépp nañ koy teg si yoon parce que doomu aadama yi sonn nañ nit ñaa ngi lekk seen xaalis duñ leen liggéeyal ñu nga xaar ba sonn duñu gis maanaam résultat dafa fekk ne man mii di wax ak yéen te loo fi wut tey am na liggéey boo xam ne mun naa ko liggéey tey guddi tey suba nga gis ko am na liggéey boo xam ne mun na diire mais sama liggéey lépp mun ta mot ñaari weer bu soree ba sori su waat kooku dafa am gàllaaj nga mun a bëgg a dindi gàllaajam dugal say gàllaaj mun na àgg weer mais du passé weer am na liggéey boo xam ne tey bu ma si sa gontee balaa bët set nga gis résultat te yaa may woo man du ma woo kenn heureusement jànguma sax munuma lii numéro téléphone munuma lii dara lépp lu may def si kii rek ni dama koy defal yaa ngi dégg mais am na samay mbiri bopp yoo xam ne mun naa ko defal sama bopp si wàllu mbind loolu sama secret bopp la xeer yi mosu leen a gis si àdduna kuy liggéey tali kenn du ko liggéey tali mooy def soog tali la nit ñi di jaar képp ku bëgg a def maanaam jël longo va tali ngay yéeg suwaat xanaa nga dugg fal muy xeer yi maanaam li nekk si xeer yëpp daa bëri parce que di nga romb xeer doo xam ne xeeree maanaam garab soriwut nit ñee koy compliqué rek mais garab soriwut si kaw bu la yàlla mayee xam-xam boobu dafa fekk ne man nag yàlla suturaal na ba ni mu def ba jox ma ko may bañ mu joxaat ma ko may bañ mu joxaat ma ko may bañ ma nangu li yàlla dogal moo waral lii tey bu mu jaaxal kenn parce que man mii ak sama morom mun na dal ku ne mun na maanaam arrivé ku ne itam moo tax bu mu jaaxal kenn si ñi nga xam ne xam nañ ma te mosuñ maa xamee lu mel nii mais dama doon làqatu nag mais lii yàgg naa koy dund am naa si ay seede xëy na am na ñoo xam ne buñ ko dégloo dinañ xam ne lii lu dëggu la mais jamono bii nag il faut day fës parce que am na loo xam ne boo koy nëbbu ba yàgg moo too koo nëbbu mu nekk li nga xam ne itam ma ñëwaat sëñ bi am na ñaan yoo xam ne tey mu nekk maanaam biteel bii ma téye
tey boo ko téyee tey maanaam soxna soo am mu dem wala suwaat ñiy wujje dañ lay def comme maanaam tey boo demee si soxna si doo nekk góor wala nga sëy fukki sëy tas sangat boobu am na fi yaa ngi dégg. am na loo xam ne tam boo ko sangoo suwaat sa yaram ñu sànni la korto muy xesen wala suwaat muy néewi wala nga am jàngoro biir am na ñoo xam dañ na hémorroïde la xaw ma nu ñu koy waxee mais loolu yëpp mu dafa fekk ne mun na nekk moom mais mun na nekk itam maanaam loo xam ne loxo jógewu sax suwaat ngay at maanaam ngay def examen daf ko ñetti yoon amoo mun na nekk sa sens ba ma wooye bu ma la seetalee bu la neexee foo toll mun nga maa woo téléphone ma seetal la bu ma la gisut nga woowaat ma wéefal la sa xaalis man loolu sama problème ma liggéeyal la tey mun naa ko assuré loo mun di jox boo gisul résultat ma delloo sa xaalis man na mu ma daray xaalis yaa ngi dégg maa ngi faj samay soxla depuis lii nag yàlla ma ko may pour ma dimbale si doomu aadama ñëpp te maanaam jombul kenn képp ku ko soxla te yite woo ko ni mooy téléphone bi may dugal boo ma si woowee maanaam dinañ waxtaan maanaam bii nii boo ko takkee ni muy ndaw nii yëpp mun na laa siiwal yóbbu la foo xam ne yow doo fa xam maanaam sa xel du fa xalaat bu fekkee looy jaay la mun nit ñi mun nañ lay ran ba nga tëj sa bitik bu fekkee maanaam loo xam ne comme genre comme man da ngay xëccoo nguur gi tey fii may waxee ak yéen mun ngaa jël maanaam say nit ba jëlaale niti keneen te loolu yëpp si pexey lii lay doon ak yàlla yaa ngi dégg muy maanaam doom bii béykat yi buñ sa paree muy mboq mii am na ñoo xam ne mboq pour cere lañ ko xalaat wala ñu génne loo leen ko sarax képp kuñ génne loo saraxu mboq bu ko génne parce que mboq dafa nekk li nga xam ne nii ma ko téye nii kenn mënu koo yëy ba sentir si dara kon lan moo tax ñu leen di digal ay sarax mboq ngeen koy def saraxu laax baax na mais dafa nekk li nga xam am nañu ko moom parce que laax day bax te bu baxee day tàng jër mais bu paree day sedd mais tàngaay bi lay njëkkee am na ñoo xam ne moom muy saraxu laax am na ñoo xam ne moom muy saraxu rey am na ñoo xam ne moom muy saraxu comme maanaam togg ay ceebu yàpp yi ngeen di def ndéeg dama leen di ñaan xale laa nag maanaam bu ma juumee wax yombul te ngeen jégal ma si man sama bopp ñi nga xam ne dañuy def ñaan comme man mais di seetaat leen li ngeen jox doomu aadama yi ak li ngeen di digal doomu aadama yi parce que seen xaalis yi ñuy joxe itam xamu leen fuñ koy jëlee nit jox la xaalisam nga koy digal sarax yoo xam tegoo ko fenn wala nga koy génn loo xam ne tegoo ko fenn du yoon loolu du yoon te ngeen man te nga maa ngi jéggalu nag parce que dafa nekk li nga xam ne bu nekkee si yow il faut da nga koy génne boo ko génne wut maanaam dalay tuuse loolu tax ma wax loolu maa bëgg rek ngeen jàppante waaw loolu tax ma wax ko ñu jógee ba si côté boobu mu nekk li nga xam ne bitel bi vide tey ku ma woo téléphone gis ngeen ko ni mu vidé xam nga mooy comme bitel verre yi mu nekk li nga xam ne boo bëggee am la leer ndax lii maa koy liggéey wala liggéeyuma ko parce que ñi ma xam te xamee wuñ ma loolu dina leen jaaxal bu ñu waxaalee ba mu ñor la nga ñëw toog maak yow nga fuyete ne bi génn lépp ma téye bideel bi ba mu vide lépp lu muy àndal bu fekkee jour boobu laa ko war a liggéey di nga toog ma liggéeyal la ko nga yóbbu sa biteel l'essentiel li ñu waxante na nga ko feere bu fekkee parce que léegi jamono bi maanaam ñi nga xam ne seen xel maanaam day xamoon nuñ koy waxee dañuy sikki sàkka est-ce que mun na lii est-ce que nangam mais loolu yëpp boo ko bëggee xam da ngay dox lu mel noonu waaye ku ma xam dëgg du ma la seetal parce que bu ma la seetal day mel ni man maa la wax boo bëggee xam ne Fatou Seck ndax li muy liggéey ndax xam na ko wala xamu ko da ngay yebal nit mu ñëw boobaa di nga xam li muy liggéey ndax moom moo koy liggéey wala moom mun na ko wala munu ko parce que bii dafa fekk ne maa ngi nii mënuma lire numéro téléphone mënuma bind français musuma jàng alxuraan dafa fekk ne kayit bi maa koy liggéey te maanaam kayit bii nii ngay gis noonu lépp loo si bun a liggéey lépp loo si bëgg a liggéey rek mun nga ko see liggéey si kaw kayit bii liggéey bu ne nag bañu dara it loo fi bëgg a dugal boo ko dugalee fii maanaam mun na nekk tey la lan ajjuma suba samedi dimanche nga gis maanaam résultat bu mel noonu muy bii mu nekk li nga xam ne am na ñoo xam dañuy am góom boo xam ne day teew a wér nga faj hôpital mu të nga dem si maamun yi ñu lekk sa xaalis du faju sungub bi maanaam newul li nga xam ne foor na lool mun nga ñëw ma defal ko gratuite bu wérut lu ñu def gratuite xëy na xaalis dugg fa boo ko sottee tey sotti si suba maanaam góom boobu day nëbbatu parfois day am ñoo xam dañ leen di booleeg oto ngay dugg si oto muy soke nga dugg si oto mu yàqu loo dugg mu yàqu maanaam nga dem ba sa alal yépp seey boo ma wooyee si numéro téléphone boobu naa la wax na ngay def ba egsi si man te loolu yëpp dina saafarawu incha allah waaye dafa fekk ne balaa maa wax si loolu dinaa wax si ndomb bi dafa am ñoo xam ne bëgguñ wujje si kaw buñ ko liggéeyee niñ ko war a liggéeyee si kaw yow lay neex rek nga wujje bu la neexut doo wujje defoo muy Macky Sall muy suñu njiitu réew xamuma ko mais maanaam si njabootam laa bokk maa ngi faj samay sox te fajaluma ko mais dafa fekk ne xëy na fi ko yàlla yóbbu ak fi ko yàlla àggali maanaam du noonu ko fay jële
du maanaam bañ nit moo ko fay jëlee te maa ngi jégaloo bu dee maanaam wax ji am na maanaam nuñ koy gisee wax yombul mais damay wax loo xam ne yàlla tax parce que Macky Sall terewu maa dund maa ngi lekk te fajalu ma sama soxla xëy na dinaa dund ba dee du ma xam mais dafa ñu jógewaat foofu muy Sidi Diop xaw ma ko de te soxlawu ma koo xam noonu laa koy waxee bu ko neexee na ko gisee nu ne waaye dafa fekk na sama liggéey yu bëri mu nekk li nga xam ne dafa bëri ay noonu lool bëri ñu koy xeex sama yoon nekku si noonu laa koy waxee bu fekkee mun na jël sama numéro wala mu am ku ma booleel dinaa ko wax lépp soxlawu ma fay ma dërëm lépp laa koy te la ma koy wax téere lay doon te lépp lu ma koy wax mun na koo firndeel yaa ngi dégg ñu jóge waa si loolu muy Eumeu Sène dañ doon déggante téléphone ñu dem ba dégganteetuñu jour ba ma ko géntalee mu génn ay 16 di ko saraxe dama ko woo jotuma ko mu waat ko jotuma ko am na sama rek bu jigéen boo xam ne mun na maa seedeel loolu wala mu firndeel wax jooju parce que lépp fekkee na lépp maanaam at boobu lañ si teg maanaam mu jëloon 16 am boobu ma ne ko jël na 16 bi de mais sarax bi ànd ak 16 boobu bu ko génne wuti 16 bi du yàgg ak moom te loolu dafa nekk lu am bu ko neexee mun na woote bu ko neexee mun na jël numéro bi laaj ma loolu lan moo tax ma wax ko te dinaa ko wax mais maanaam moom it na seetaat maanaam ñi koy ñaanal na leen xool na leen seggaat ba xam ñan la ñi koy ñaanal wala bu fekkee changement mun na am mu am changement parce que nekk na ki nga xam ne moom day dem maanaam bu doy wala mu màgget wala ay atam may ko loo xam ne dootul bëreeti mais bëre bii dara mën na koo téye fi mu bëgg a àgg te 16 boobu bu soobee yàlla mën na koo jëlaat si kattanu yàlla ak mbaaxam bañu ma kenn nag ñëpp laa bëgg man aw ma frontière mais dafa fekk ne samay mbir dañ may am ñu may xettal mais loolu bañu ma ko mënu ma koo bañit xëy na samay mbir ñoo may àndale moom parce que parfois damay toog di liggéeyu jàmbur am kenn ku mooy ñett ñooy ma lim noonu am ku ma feeñu ñoo xam ne damay gis si ñoom loo xam ne bu doon mun naa leen a gis ñu génne maanaam ñaan boo xam ne mun nañ koo génne si sensi maanaam dina nekk seen njiglaay lool. ci sa biir wax léegi dañoo dégg nga wax ba wax Macky Sall léegi dañoo bëggoon a xam ba xam ndax moom 3e mandat bi gars yi di wax ni mu ngi ci xelam wala déet su fekkee am nga ci lu ci gën a leer nga yaatalal ñu. si xelam wala nekku si xelam lu ma leer la loo xam ne bu fekkoon ku ko jege mun na ma koo laaj mun naa ko assurer dara loo xam ne maanaam dina àggale ay yéeneem wala mu àggale parce que ku sëgg si bool di lekk boo suuru doo jóg sëgam nag dafa sëgg si bool bi di lekk te suuragut ngeen bàyyi ko ba mu suur bu ngeen ko bàyyi ba mu suur tam yéen a sa xel a sonn rek waaye il faut day suur door a jóg lii moom mun naa koo wax lépp lu ma si nit wax attan naa ko te mun naa koo gérer te si kaw bu ma neexee dootoo ma ko wax yaa ngi dégg parce que ñëpp yemuñ bu leen di gis nit yéram oyof lool ngeen yàpp ko mu ngeen see am lu ngeen foogul mu ngeen see jëlee lu ngeen foogul seen àdduna moo tax ku ngeen gis ak jàppee leen ko comme seen bopp te ku nekk maanaam ku nekk nay am éducation daal parce que jamono moo tas mais am naa yaakaar ne de xëy na soxlawu ma woo ma dama siy delluwaat bëgguma mu xam ma dama siy delluwaat waaye si njabootam laa bokk defaluma dara nag defuma dara it yaa ngi dégg nguuram lu mu métti maa ngi si lu mu sedd maa ngi si waaye dafa fekk ne lu mu lii yéeneem ak li mu bëgg te di ko xeex da siy am ndam. filmikat boobu maa ngi koy ñaanal yàlla yéen na ko yàlla di aar laq ko fi laq àggul te incha allah moo yéene boobu dinañ ko mottali maa ngi di ñaanal yàlla ñëpp am jàmm ki nga xam ne maanaam yàlla da ko yaram yi sutante yal na ko yàlla saafara waaye itam ki nga xam ne itam yéeneem da koy agale pour téye njabootam rek ñi nga xam ne nag ay defkati ñaawteef lañ mënuñ si man dara seen sëriñ xëy na bu ñuy peese ante tagguma sama bopp te ku tagg maanaam mënumaa tagg sama bopp it maanaam damay bëgg maanaam defkati ñaawteef yooyu laa bëgg maanaam xeexal jamono bii ma toll képp ki nga xam ne maanaam nit nga te dara lu ñaaw newul sa xel def lu bon newul sa xel maam na nga fàggu lu mel noonu ko buñ essayé si yow rek yàlla weer leen waaw wasalaam